bul forcer action songale na ko daan fuuf doole la ilaha illallah su ne noonu lañ koy defee si mbër mu ne ak champion bu ne gannaaw bañ demee Parcelles tey ñu dellu si waat fii nii benn barak terrain Aïnou Mady fekk si fi xale ndaanaan champion ñu gis si li mu jugee at fi mu jëm nag le 12 at Albourakh Events le 19 at Albourakh Events moom Bouba am na fu mu jaar ba am na fu mu yegg si tey dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi ñu jéem a waxtaan mu question réponse Bouba ziar na la. ñu ngi lay ziar di la bëggee ginnaaw gi ñu sant yàlla julli si yéen bi di sant suñuy ñaari waajur maa ngi sant képp ku fi teew maa ngi sant ñëpp di sant waa Aïnou Mady bu baax di sant waa Manko benn barak diisoo bisaab bi bàyyiwuñu kenn suñu limee dañuy juum waaw ndax tey dañoo génn ñëpp génn gis nañ taxawaay bi waaw du bëggee ñëpp waaw du bëggee sama jàmbaar yi ma àndal sama champion yi su ma jugee ñu jóg lu ma dugg ñu dugg si waaw gis nañ taxawaay bi bu baax a baax di kontaan si ñoom bu baax a baax di leen nuyu. mais Bouba dañoo gis ne si soir bi sa digganteeg Mbacké Faye lan la. waaw sama digganteeg Mbacké Faye waaw lamb la nii rek comme lamb yu fi jot a jaar waaw maa moom sax lamb boole wuñu amaana nu mu demee la quoi waaw lamb moo demee nii. waaye fi ñu toll nii lamb boole na leen ndax avance am nga lekk ba li des si jour bi bareetul. su bis baa laa koy wan ne maa moom du lamb boole wuñu. ndax da ngeen bokk benn adversaire muy Sokh bu ndaw. waaw kooku adversaire bu ñu bokk kooku jàmbaar la champion la waaw ku ko daan nga ndaanaan waaw daan na jàmbaar waaw dama koy war xamal na ne maag Sokh duñ benn. waaw maa kook duñ benn da nga ne Sokh ne Bouba waaw bëre yu bokkul waaw bëre yu bokkul. nee na bu dee bëre dana kaa dàq bu dee xeex moom waxaale wu ko nee na nag bu jour ba la xam ne lépp li fay neex moom moo koy ki koy def. bu dee bëre maa ko ëpp su dee sañ-sañ maa ko ëpp su dee doole maa ko ëpp maa ko dàq bëre maa ko ëpp doole maa ko ëpp fi maa ko dàq def asso si di mais Bouba li ngay wax ni est-ce que nekkul say mbokk taxaw moo tax nga di ko wax. ay mbokk taxaw tax may wax li Idi yow seetaan nga ma. seetaan naa ko moom tamit. seetaan nga ma takkusaan bu ne bëre naa ko jàmbaar bu ne bëre naa ak moom musuma jël adversaire ñu ne ma maa mën amul adversaire yi ma jël yëpp dañ naa ma daa dis waroo koon jël te dañuy dem liggéey ànd ak samay mbokk liggéey su ma ñëwee jàpp daan jëlewu rëy bis ba Mbacké Faye ñaanu ma ko dara maanaam moom na taxaw fi muy taxaw rek lépp le esat le 19 lu fay neex maa koy def man pël bi lu fay neex maa koy def. waaw ndax combat bii nii mën nañ see xaar lu raw li nga bëre woon sa diggante ak Abou Ndiassé. combat bi xam nga la laa bëgg ngeen xaar si bëgguma ngeen gis ngeen bëre bëgguma dara xam nga laa bëgg mu taxaw ñu jàmbaarloo maa moom ñu badar ñu xeex bu met waaw ku mun sa morom ray amul maye. Bouba doo xeex da ngay yooru bu leen indi fii ay naxante da ngay yooru. moom xeex lañ ko gëmloo su bis baa na ñëw taxaw dëggal boppam xeex li nga lu ndaw su ko si bàyyee ma duma ko daan ko te duma laa seeko moom bëre wallaahi seeko moom bëre du maa moom maa ngi si ginnaawam la. yow baal ba génn si moom ba pare. maa ngi si ginnaawam la ñu koy ngemb indi ko si bis baa maa ngi ñoom la waaw. moom maanaam du dossier méttiwul. waaw Mbacké Faye jàmbaar la champion la def na lu ne si laamu su def woon dara si laamu duñ bëre ak moom waaye dafa yàgg si yoon bi ñun ñu nekk xale ñëw dab ko waaw ñëw dab ko bëre ak ñoo xamante ne suñ ko jàppee benn jooy lañ koy def ñu retourné bëre ak moom waaw ñoom dañoo yéex a gëm seen bopp moo tax mënuñu ñu yéex a dem si laamu waaw suñ gëmoon seen bopp ñoom romb nañ fii dañuy bootu waaw ay feegu dungu lañ ñoom dañuy yëndu góor te góor du yërdu góor da nga jël sa yoonu boobu xàll jaar si kaw jam-jam bi mu metti nga xuus dem waaw bul bootu si ginnaaw nit gëm leen seen bopp waaw yéen waa parce que gëmoo leen seen bopp waaw di waat xoolal 100% bi waaw ñu gën a jàppaat ñu gën a dëgër di wax li si kanam xoolal mooy dàgg ñoo ko fa am waaw ñoo mën ñoo ëpp doole tous
déglul Nabi waaw kii bi 100% bi nga ànd ak ñoom gis général Malika bëre daan Baba Jaxal bëre daan Diouf bëre daan ñu jël léegi jox est-ce que duma yàqu Nabi bëri naa bis bu nekk mos naa bis bu nekk man duma yàqu noos waaw duma yàqu noos waaw noos bi duma ko yàqu noos bi day continuer rek waaw noos bi avion la day daaw rek waaw di wax Zé jëli na ko ñëw jox Diop jël ko ñëw jox ma dama koy jël jox ko armée jël jox ko Bulldozer ñoo ko fa am ba léegi soo xoolee saison bi mu tijjee ba léegi dër bi yëmbal parcelle la lan la waaw dër bi yëmbal parcelle maanaam coow la rek làmb moo ñu boole ñu war a bëre waaw làmb moo ñu boole ñu war a bëre waaw te dañuy bëre ñoom waaw suñu leen fekk nag duma leen waaw non ku xam Bouba xam ne Bouba combat risque jaaxalu ko waaw combat risque yéemu ma man mosuma jël adversaire boo xamante ne dañ naan Bouba moo mën man adversaire bi ñu jël dañ naan Bouba kii moo la mën moo la gën a dis moo la dàgg bëre te damay ñëw jàpp bëre daan jël bu rëy ñibbi waaw te incha allah le 19 jël yi ma daan yëpp bii moo si gën a rëy waaw incha allah bii moo si gën a rëy si kaw mu nangoo taxaw bëre ak man waaw ma jox am njaay joxal Diop waaw su ko taxawee bëre ko ak man ma duma ko daan ko Mbacké Faye ma duma ko daan Mbacké Faye keneen ku dul moom ñi si ginnaawam suñ bëree man ma duma leen daan leen jour ba isa leer na la parcelle yëpp a koy ëmb indi ko nga ne jour ba parcelle yëpp a koy ëmb indi ko su ne bis ba parcelle yëpp nañ ngeem bu ñëw ñoom ñëpp nañ ngeem ma indi sër takk man kese ma daal leen sama benn ngeem man pël bi tous dara du xew nag waaw lu gis ne Bouba bi fi bëre Mbacké Faye bi combat bi taxee nii waa Yëmbal dañoo jiital waa Parcelles 2-0 léegi mu des 3 combats yoo xam ne 3-0 ñu gis ne Bouba instant yi waa Yëmbal bi leen waa Parcelles yi woowee ñoom dañ ñëwoon duñu kaw ci yeneen combat yëpp mais Mbacké Faye Bouba dañ ciy kaw léegi Bouba lan la mën a jàngatee ñoom luñ bëgg mbaar maani luñ bëgg mu ngi fi 1 million 500 ngi fi 1 million ngi fi ay biferne ngi fi ay juróom fukk ñoom luñ bëgg nañ ñëw teg ñun pare nañ si lépp pare nañ ba pare ma ñëwaat ci sa tey ma ñëwaat ci say grand yoo xam ne daanaka daaw ma leen gis ci làmb ku ci mel ne ay Mbacké ay Mbaj ñoom ñëpp nga xam ne daaw ma leen gis ci làmb ak ñoom Rasoul nekk say mag yoo xam ne tey damay ñëw des sa ginnaaw gis leen ñoom ñëpp nekk sa ginnaaw loolu nan la mën a def ak ñoom seelaay ak ñoom seen waaw loolu dafa may yokkaat jom rek yokkaat ma fula waaw ma gën a xamaat fu may teg samay tànk ma xam ne ay jàmbaar ñoo topp sama ginnaaw su ma jógee ñu jóg waaw kon amul leen lu ma war lu dul ci bis ba le 19 juillet ma dem jàpp sa waay bëre daan jël bu rëy ñibbisi waaw di santaat ñëpp nag di santaat jàmbaar yi waaw ku si mel na ñoom lambu zënd lambu day sonn sama combat da siy jàpp bu baax a baax ku mel na Grand Bougout waaw day jàpp si combat dafay sonn waaw ku mel na Grand Lamine waaw ñoom Grand Lamine mais ma tuuti rek waaw dama leen dañoo sonn si combat bi bilaa wala ku si mel na ñoom jëwrin Mor waaw gars dañoo sonn si combat bi waaw dañ cee sonn baax maanaam gars yi ñoo si sonn ku mel na ñoom guy gi ñoom laay ñoom Rasoul gars dañoo jàpp si combat bi ñoom waaw sama gars yi man sama question mooy Bayzo Idi Souleymane yéenay samay seede Feuz Nabi yéenay samay seede Bouba Malika dafa bokk ci les lutteurs les plus spectaculaires dans l'arène Bouba bu la daanul jël bu rëy bëggul Bouba saa yu daanee jël top 5 lay dugg mais dañ ko xamee woon benn vivacité benn rapidité d'exécution mais combat bi man bi ma dugg see tey open press bi li ma njëkk a remarqué mooy Bouba dafa jël volume est-ce que volume bi mënu ko handicapé digganteem ak Mbacké Faye loolooy sama première question da ngaa jël volume est-ce que volume bi mënu la handicapé ci question bi Bouba. c'est naa daa fu ma waroon a njëkkee waaw xel mooy fattu ku mel ne Modou Lo jaay perek Modou Lo jaay perek waaw non dama ko waroon a tijjee ndax kooku sama nit la sama lonko la kooku maa moom ñooy ànd si lépp sama jour signature lañ ko xaañ birig mu daanu si autoroute bi waaw gaañu muy met amay blessure ba bëleegi mi nga hôpital génn ko di ko waaw di wax gaa yëpp nañ ñëw taxaw
taxawu ko jàpp si bu baax a baax di ko wax kook suñu nit la waaw daa nangoo sonn si ñun waaw bébé par rapport à question bi question bi dañ siy ñëw waaw ku si mel ne tamit bébé Talfa waaw ak Ada Fass Junior ak Fallou waaw ñooñu ay jàmbaar lañ waaw di ñaan jëseen ñu taxawaat si affaire yi bu baax ñu jàppale leen ñu taxawu leen bu baax a baax ñu delluwaat seen i mbokk ndax waaw di waat ñëpp nag ñu ñëw taxawu leen ndax waaw mooy loolu ndax ñooñu ay jàmbaar lañ ko waaw di la wax si question bi nga ñëw noonu sàng di la wax ñun ay xale lañ ñun dañuy màgg waaw dañuy màgg ñun ñëw moom suñu yaram waaw dañuy entraîné bu dëgg bëccëg yow seen naa xam nga si dara yow heure boo ñëwee fekk ma si mbaaro bi soo fekku si mbaaro bi di ma fekk si salle bi waaw ñun suñu amul doole ñu laaj ñu ko ñun si montagne yi fii lañ dëkk waaw ñoom dañuy jóge parcelle wakaam fu ne la ñuy jóge ñëw root si te ñun suñu digg ñànkatang bi lañ dëkk dañuy xëy faja dugg uti doole suñu amul doole kon lan lañ ñuy wax ñun le derby parcelle yëmbal 5 derby la woon 2 yi déjà 6 points yi dugg na yëmbal instant bi 9 points moo nekk en jeu 9 points en 9 ok d'accord kon instant bi sa diggante ak Mbacke Faye dafa war a leeral lu bari xam nga lu tax da nga jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw Mbacke Faye jóge ci suuf dajji jëm ca kaw dafa am loo wax léegi nee nga dafa yéex a gëm boppam déedéet dafa nekkoon ci yoon mu metti lool mu gëm boppam di entraîné ñafe instant bi Mbacke Faye mi ngi tegale ay victoire yu am solo nga tegale ay victoire yu am solo le derby parcelle yëmbal Bouba lan nga nar ci le derby parcelle yëmbal instant bi may wax ak yow lan nga nar seen na loolu du derby loolu musul nekk derby bu met ndax ñun ñoo ëpp doole waaw lu ñu ñeme wuñ ko lu ñuy daj ñoom dajuñu ko waaw suñu daj ci entraînement maanaam si ñoom ku si dàq bëre wala ku si ëpp doole wala ku si ëpp fit wala ku si gën a entraînement yàlla na ko yàlla may ndam yéen a mën yaa waa parcelle ñoo mën aller ak retour yëmbal moo mën parcelle ñoo mën aller ak retour si lépp ñoo mën si lépp waaw d'accord léegi disons victoire ci combat bi nga jëm fan la mën a yóbbu ci làmb parce que Bouba da nga di un jeune lutteur boo xam ne da nga naqaree utal adversaire koo dem seeti ne ko Bouba Malika mu ne la noonu bëréew maak moom te ñooñu say potentiel adversaire lañu combat bi am nañu wax ne da ngaa gestu parce que sox bu ndaw moo leen boole ne nga champion la mais da nga ko bëree daan avancé Mbacke Faye ñëw bëre ko daan nga jóge ci dem bëre daan ci di Boursine am nañu wax ne da ngaa gestu yaa ngi may dégg léegi victoire ci combat bi fan la mën a yóbbu ci làmb seen naa fu mu ñu mën a yóbbu si làmb bu bari na waaw ndax Mbacke Faye mi lu gars yi wax moom man dama ko gerte dama wàccaat jël ko lu tax ma wàccaat jël ko maanaam képp ku ñu yóbbul avance bu boobaa da nga koy delloo sama avance daa yàgg parcelle daa taxaw parcelle ay jàmbaar yu fa nekk di ko jël di ko delloo ay jàmbaar yu fa nekk di ko jël di delloo ma bañ a toog année balance ma dugg seen biir ma ne seen biir naa fa dugg jël fa kenn daan ko ñoom ñu taxaw ma jàppale man su ma paree du ma génn parcelle ba léegi maa ngi fa man samay morom laay bëreel parcelle bëre maag benn mag samay morom waaw ñoom xam nañ ñu may waxal noonu la demee. benn instant sama dernière question mën naa ne sax du question da nga sol t-shirt bi maa ngi gis bébé Talfa nekk un jeune xale bu ndaw gëm boppam saison bi dafa def 2 combats 2 victoires nekk xale bu yaakaar boo xam ne làmb dafa am ci moom yaakaar xale buy mobiliser xale buy bëre mu neex yaa ngi may dégg ñu ne déetawaay kii di Ada Fass Ada yëmbal nekk un jeune espoir def 3 combats 3 victoires di drainer public bu bari yaa ngi may dégg nattu dal seen kaw ñu teg leen loxo daan leen 3 ans de prison ma gis nga sol t-shirt bi ne justice pour bébé Talfa Ada Fass bara may ñëw ci Fallou mais Ada Fass bu yëmbal ak kii di bébé Talfa da nga leen di plaider pour justice ñu wàññi parce que daan bi dafa diis wala ñu bàyyi sax ñun bu ñu amee ñu baal leen moo gën parce que man dama doon ñaan yàlla ñu baal leen ñu dem tabaskee ci seen kër mais amuñu loolu mais 3 ans ci ay xale yu ndaw nekk ci yoon loolu dafa metti dafa bari benn instant lan nga ciy wax maanaam da nga leen di plaider wala da nga leen di ñaanal wala lan nga ciy wax bébé Talfa bu yëmbal ak Ada yëmbal lan nga ciy wax non dañ leen di ñaanal rek waaw pour juste jàpp si bu baax a baax ndax ñaari xale yooyu ay jàmbaar wala mu fekk teral seen yaay la ñuy wax kenn ku nekk bëri na 3 combats 3 victoires suñu jógee ñëpp jóg waaw ñoom jàppale seen yaay moo leen tax a jóg waaw di ñaanal rek juste na ci taxawaay bi mu gën ñoo jàppale si ñaari boo yooyu noonu ndax ay sàmme ay yaakaar benn baraag lañ jëmbal waaw dañoo bokk si yaakaar ñoom Ada Fass waaw justice pour Fallou Fall t-shirt bi tamit gis naa ko ci Fallou Fall waaw ku si mel ne Fallou Fall kooku tamit jàmbaar la champion la waaw di ko ñaanal waaw ku mel ne tamit Ada Kara kooku tamit waroon na njëkkee Ada Kara kooku jàmbaar la Baye Fall la ak moom ñu déggante
waaw di ko ñaanal bu baax a baax di wax fu ñu nekk yàlla leen yàlla génne foofu ku si mel na ñoom Alaaji waaw ku mel ne waaw di ñaanal waa Samen ñëpp waaw di ñaanal waa Samen waa campénal bi bàyyiwuñu kenn waaw waa Cap Manuel waa Sibi Xutaan waaw di leen wax yàlla na yàlla teggal nattu bi waaw ku si mel ay ñoom bee njool waaw ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla teggal leen nattu bi ndax ñooñu ay Baay Faal lañ ay jàmbaar lañ waaw gaa dañ leen dernière question sama dernière question Bouba damay dégg benn mbir ma instant bi jamono ji damay dégg loo xam ne man daf maa desee leer nee nañu yëmbal moom làmb man dégg naa loolu nee nañu làmb dafa ñibbi yëmbal barki démb am na ku taxaw dagg nday saaga ne làmb dellu na yëmbal kooku ci ñun la bokk dafa taxaw dagg nday saaga ne làmb dellu na yëmbal léegi nag man question la damay laaj yéen waa yëmbal yéen moom làmb yéen waa yëmbal waaw Cado lu mu wax dëgg la Cado lu mu wax dëgg la làmb ñibbisi na yëmbal waaw làmb ñibbisi na yëmbal Malika benn baraak waaw roi des arènes bi force day ñëw day ñibbisi fii ñoo ko ba am loolu dafa leer te ñu ngi koy liggéey ñu ngi koy wane ñu ngi koy jëfe waaw te lu ñuy gën a dem si làmb ñuy gën a xam waa yëmbal ak Malika nu mu demee waaw ñoo ko fa am waaw di woowaat ñëpp nag waaw di woo ma bala ngaa woo dañuy ñëwaat tuuti rek comme ni ko gars yi waxee rek ñu gis ngay bëree ak adversaire boo xamante ni adversaire de taille la man ñu gis ngay bëree ak koo xamante ni mënu sut ñu gis nga bëri ak Bou Sine nga jël ci coup bu métti mais teewul nga résister ko est-ce que boobaa pare na ci xeex bi. pare nañ ne ku mënut a xeex da nga mën a moytu coup. waaw laamu ji nii pare nañ si lépp su dee xeex pare nañ ko su dee bëre pare nañ ci su dee leneen la bëgg pare nañ waaw ñun pare nañ si lépp waaw man sut ma taxul nga mën ma sut ma taxul nga dàkk ma bëre bëri naa fekk adversaire bu ne bëri naa ku ma sut bëri naa koo xam ne ñoo tolloo bëri naa ku ma ëpp waaw bëri naa ku ne si laamu waaw kon taay jaaxaluma quoi waaw man xale laa mais Mbacké Faye dafa nekk mbir moo xamante ni dafa athlète dafa naxee bëri est-ce que boobaa préparé na ci plan yëpp. pare nañ si lépp ñun liggéey nañ si lépp su dee athlète pare nañ si ñun pare nañ si lépp maanaam nga lu ñuy xaar le 19 di wax na ñëpp génn ñu dem stade ma jàpp sa waay daan ko jël bu rëy ñu ñibbisi kooku du dossier billaahi wallaahi du dossier kooku méttiwul kooku benn ñu la tàngul ñaangul su bisa doo xeex doo bëre soo mango doo ma ne ko doo xeex doo bëre waaw rasu nga fay nekkee waaw bis tapen nga ñeme woo ak say mafia. Bouba fu mu toll ci mobilisation. Bouba fu mu toll ci mobilisation. ah foo toll ci mobilisation. waaw pare nañ fépp waaw pare nañ bu baax a baax waaw di santaan ñëpp di waat ñëpp waaw di waat mafia ëccëg bi waaw jàpp nañ ci combat bi sonn nañ ci bu baax a baax ak Mansour Sow di ko woo si lamb ji Mansour Sow. waaw monsieur le maire Babacar Ndaw ñu ngi lay woo si lamb ji waaw Talla Diop ñu ngi lay woo si lamb ji Sega iPhone borom iPhone ñu ngi lay woo waaw boole borom oto yi ñu ngi lay woo Bour Seri Thiat Ifra ñu ngi lay woo si lamb ji waaw 100% yëmbal Malika bi ñëpp ñu ngi leen di woo mafia bi kulunaay waaw ñu ngi leen di woo bu baax a baax mafia cag-cag yi ñu ngi leen di woo si lamb ji bu baax waa Sok ba Arekar Sok ba waa Tali Karo bi ñu ngi leen di woo si lamb ji bu baax a baax waaw Ibrahima Jula ñu ngi lay woo si lamb ji waaw moo seen borom kii TV ñu ngi lay woo si lamb ji waaw Kang Feeraay ñu ngi lay woo si lamb ji bu baax a baax Kang waaw Feeraay ñu ngi lay woo si lamb ji waaw Diom Ndiaye ñu ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax mafia Njoobeen bi ñu ngi leen di woo si lamb ji waa Aynu ñu ngi lay woo si lamb ji bu baax a baax waaw ñu ngi woo ñëpp si lamb ji di woo waa Yëmbal bu baax a baax di woo waa Malika benn baraak waaw di woo Bada Cubu borom Aliya Thiès ñu ngi koy woo bu baax a baax waaw di woo si lamb di woo Laay Diop waaw di woo Laay Diop xaas si lamb ji dina ñëw jàmm si lamb ji waaw di woo waaw Tafa Soumaré gars yi ñoo ngi leen di woo si lamb ak Bada Dia ñu ngi leen di woo si lamb ji waaw ñoo ngi woo ñëpp waaw suñu limee juum waa ñaax ñoo ngi leen di woo waa Tiwaan Pël ñaagorop waaw ñu ngi leen di woo si lamb ji waaw ku mel ne Da Soumaré ñu ngi leen di woo si lamb ji Badou Diop Badou Dia adjoint Malika bi ñu ngi leen di woo si lamb ji bu baax waaw Big Boss waaw waa mbaar bi Big Boss waaw ñu ngi leen di woo bu baax a baax